salaamaaleykum mbokk yi internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi seetaan li nga xam ne mooy seen biir xombol point net ci seen émission bu rëy bi ñu tudd ko di si ëtt bi waxoon naa leen ko tey am na ndaanaan goo xam ne moom lañ dalal fekk ko fi mu xam ne fi lay liggéeyee muy Gallo Gueye mun a xam ne bu nee Gallo Gueye na xel yi dem ci un jeune très engagé waaye duñ sori ci li nga xam ne mooy présentation bi dañ koy bàyyi mu nuyoo Gallo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. El Hadj maa ngi lay fay yow ak ki nga àndal di rafetlu bu baax invitation bi di nuyu ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi ñuy seetaan surtout les Xombolois di leen jaajëfal bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw ci tey jii Gallo ku xam Gallo xam ko ci milieu politique wala balaa boobu Gallo est-ce que mën na noo xam réellement Gallo Gueye mooy kan. waaw Gallo Gueye moom vraiment benn ndongo la rek maa ngi juddoo Xombol yaroo Xombol màgge Xombol samay parents dëkk Xombol diggante Xombol ak Kaba waaw defe naa kooku mooy Gallo Gueye. jàng na école wala bu jàngee fan la yem wala am na étude universitaire wala la. waaw fii laa jàngee Xombol bi ma jàngee Xombol ba am bac dem université bi ma jógee université dem ISEC fa laa inscrit doon def management ba ni ma essayé ba fii nii quoi. Gallo ban fonction nga yor ci li nga xam ne mooy seen coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar bi maa ngi bokk ci pôle bi nga xam ne nii ñoom ñoo ŋànk jeunesse bi la jeunesse te Matar Lipa Ndaw jiite ko man ak Maysa Sey ak toute la jeunesse de la coalition Benno Bokk Yaakaar bokk ci. Gallo nga teel a dugg ci politique ndax mën na noo xam ban année nga dugg ci politique ak lan moo la motiver nga dugg ci politique. Politique yàgg nañ ci dugg ndax depuis 2009 ñi ngi activé wu boobu mi ngi fekk ñi ngi nekk élève daal di activé wu ci politique puisque déjà dañu doon def ci mouvement associatif yi dañ ci daan nekk di jiite ay association yu bëri fii ci Xombol bokk ci di œuvrer ci wàllu social di œuvrer ci wàllu jàppalante dimbalante gindente tettante yeetante ci loolu lañ doon œuvrer ba bi ñu demee ba université ci loolu tamit la ñu doon œuvrer étudiants yi nga xam ne nii dañu fa daan nekk fekkuñu fa ñu daan bokk ci amicale yi nga xam ne nii déjà su doomu Xombol bu ñëwee ñu mën koo dimbali orienté ko vraiment wutal ko su sax fu mu dëkk ak même bourse yi parce que fi mu toll nii bu njëkk bourse yi ay quota da daan am par rapport ak amicale yi mais léegi nii déjà dañu informatiser lépp via Campusen lay jaar donc loolu la mouvement associatif moom dañu ci yàgg quoi. système syndicalisme bi moo tax nga dugg ci politique amoo woon ambition est-ce que da ngaa dem ba université gis ni nga xam ne mooy ni ngay àndal dugg ci système boobu nga doog a politique wala ambition yi dafa nekk ba tey. bon engagement la passion la parce que engagement bi mooy déjà bu fekkee ne conscient nga ne da nga war a dimbali doomu aadama rek te politique képp ku ko wax dimbali doomu aadama ku ko wax dimbali doomu aadama loolu moo ñu poussé à ce que ñu engagé wu ci politique bi à travers le parti APR ñoo ngi ci dugg 2009 di ci milité ba 2012 bi nga xam ne nii déjà ci le président accédé au pouvoir. au pouvoir 2009 nga dugg ci li nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar mais ñu gisaat loolu na nga nekk ci benn mouvement boo xam ne ni muy 3Y te ki nga xam ne mooy Boubacar Camara bokk fi est-ce que nekkul une contradiction bokkoon Benno Bokk Yaakaar peut-être ñu ànd ci mouvement boobu. le mouvement génération Y la tudd génération Y mouvement boo xam ne nii la c'est apolitique bokkut ak jéngu tabax bu Boubacar Camara génération Y je vois que ni déjà projet bi ñu yoroon pour la jeunesse nekkoon na projet boo xam ne nii pour yeewu la yee jeunesse yi yeewu yeete fàggu loolu la woon léegi génération Y boobu dañu gisoon ne déjà projet bi mu yor am na importance et que bu fekkee ne ñëw nañ doxee ko fii Xombol à travers la jeunesse
dinañ ci gis njariñ te am na ay actions yu bëri yoo xam ne ni def nañ ko fi à travers la génération Y muy organisation yi nga xam ne dañ ko daan def bu bac bi doon ñëw muy ay wutal leen benn prof philo boo xam ne nii da leen di defal ay agora wutal leen prof histoire géographie bu leen defal agora aussi yooyu yëpp dañ ko def à travers projet bi nga xam ne ni génération Y moo am mais bi nga xamee ne nii dem naa ba xam ne lii politique moo ciy mujj dama rocceeku parce que dama jàpp ne ndaw da nga war a am conviction war a am constance bu ko defee loolu mooy tax nga am benn valeur bi mooy tax nga am benn crédit bi mais su fekkee ne tey jii dañ lay gis fii suba ñu gis la fële bu boobaa nit ñi dañuy dem ba duñu la comprendre quoi sa crédit dafay wàññeeku loolu moo tax déjà man bi ma duggee APR donte lu neex ak lu naqari di nga ko fi def te li ma siy gis sax lu bëri lu ma naqari lay doon mais dafa dem ba dafa mel ni dafa bokk ci sama deret bon dafa bokk ci loo xam ne nii dañu ko sumbandoo ba mu taxaw kon mënuma nekk nii maanaam ni muy doxee nii mooy abandonné en cours de route. est-ce que du loolu moo tax tamit ñi nga xam ne mooy leader yi bokk ci benn bokk yaakaar gëdd na joxuñu la ko parce que 2009 ba tey yaa ngi ci parti bi bu ñu yëpp demee bàyyi daal parti bi bu ñu ñëwee bokk parti bi te bu ñuy joxe ay poste duñ dégg mukk ñu koy joxe est-ce que du ñàkk a tàngal googu ngay tàngal seen kaw moo tax daal ñu ne ko jéggi sa jàll te xam na ne moom quelque soit alpha day dee ci parti bi. non du loolu du ñàkk a jox gëdd man liñ ma war a jox nañ ma ko liñ ma war a. comme lan luñ la war a jox comme lan loo xam ne dañ naan kii kat benn bokk yaakaar gi nga xam ne xeexal na ko ñoo ko yëkkati jox ko lii. liñ ma war a jox ci gëdd jox nañ ma ko yow gëdd ngay wax liñ ma war a jox ci gëdd boo jox nañ ko. parce que déjà jox la poste tamit gëdd la. fépp fu ñuy nasee ak a nocci bokk naa ci ñiy nas di nocci ci parti bi actuellement nii bokk naa ci ñi nga xam ne nii parce que parti bi bu fekkee ne da nga koo juddule da ngay massifier da ngay yaatal kon donc ñeneen bu ñu ñëwee ba bokk ci normal na ñu yaatal leen. non seetlu bu naqaree yaay toog bu neexee yaay toog bu ñu demee ba joxe ay poste pour nit ñi liggéey duñu gis ñu ne Galagoy kat def nañ ko poste boobu. mais xam nga yàgg nañu xombal te poste yu mel noonu yoo xam ne ni dafay jógee ci état ñëw amu fi woon ah généralement ay chargé de mission yooyu noonu moo doon am te yàlla dogaloon na bon loolu suñu sens nekku ci woon comprends nga léegi nag bi nga xamee ne ni ministre de l'intérieur monsieur Antoine Félix Abdoulaye Diome ñëw na jël 20 emplois yi indil ko waa xombal loolu dañu ciy kontaan. mais foofu xeet yëpp dañ naan bu doon benn emploi sax Galagoy dafay bokk ndax mënoon mat ci élection yi ni passé dinañ fa waxtaan yaa jiite jeunesse benn bokk yaakaar liggéey bu am solo boobu ñu ñëwaat joxe ay emploi yoo xam ne nii ministre bi moo ko joxe ñun gisuñu la fi kon day jaaxal nit ñi. waaw mais ministre bi bu fekkee ne dafa joxe emploi te finalité bi nekk ay doomi xombal mais man gënuma leen a mérité à ce que ñoom ñu jot emploi yooyu man ni ma ko war a jotee ñoom noonu lañ ko war a jotee man ni ma war a wutalee poste wala ñu nomination wala dara noonu la ko ñi nga xam ne nii déjà tamit ñi ngi activé wu si. man li ma seetlu mooy nin jox la plupart nin jox tey jii boo leen joxutoon bu amutoon ci poste yi nga xam ne ministre ñoom la duñ ànd ak Benno Bokk Yaakaar parce que boo xoolee si début bi ñoom commencé woon na génn Benno Bokk Yaakaar def seen i statut yeneen leader au moment ñu jox leen ne leen ministre bu jox ne leen li nga xam ne mooy emploi ñu commencé waat Benno Bokk Yaakaar te yow nga xam ne moom ni ma la ko waxee sànq bu neexee nga toog mu naqaree nga toog ni léegi la. waaw mais man gisewuma ko noonu nag gisewuma ko xam nga lu ma ko gisee mooy poste yi ñëw na amal na njariñ doomu xombal yi ay doomu xombal la yoo xam ne ni dinañ ci liggéey dinañ ci am loo xam ne dinañ ci mën a suturlu ci seenu njaboot loolu mooy finalité bi dama lay wax ne la man nekkuma koo xam ne nii maa gën a méritant ci xombal pour ne lépp loo xam day jóge ci parti bu ñëwee man maa ko war a ci man la war a dal donte bokk naa ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fi jiitu ci parti bi mais li nga xam ne moo ci gën a am solo rek mooy toog nañ lu yàgg ñëw fi te yàlla dogal na fi mu toll nii projet yi mi ngi commencé di ñëw ba surtout affaire emploi des jeunes bi mi ngi commencé di dugg loolu dañ naan alhamdulilah mën naa am yàlla mën na dogal balaa muy yàgg bon yeneen feeñ te bu yeneen feeñee mën na law ba ici si. est-ce que duna legewaat comme ni lege parce que tamit dañ naan man ni ma ko waxee rek gars yi parce que tey jii ku tàngalu ci réseaux sociaux Galaw moom lu baax rek lay wax ci Benno Bokk Yaakaar doo ko gis mu kaas doo ko gis
moom daal toujours li avancé benn boo ko yaakaar te toll na moment boo xam ne nii boo du tàngal di def si réseaux sociaux xam ne yow mi am nga poste boobu gars yi duñu la ko jox de. non mais du léegi man léegi gëwma ay affaire u léegi dañ la léegi dañ la seema ak yooyu noonu man gëwma loolu dama gëm xombal bëggu xombal kon donc lépp loo xam ne dafay ñëw xombal te dal ci doomu xombal ci lu baax rek dama ciy kontaan parce que ñu ko jox am na ñu ci bëri ñoo xam ne nii maa leen tane parce que au moins am na ci loo xam ne nii maa ngi ciy yëngu comprendre nga léegi bon buñ ko joxee ñeneen ñoo xam ne ni tamit mën nañu am lu ñuy yëngu pour lu ñuy dimbalee seenu njaboot dañu war a sant yàlla bu baax a baax loolu la rek dama ne la lii ce n'est qu'un début et que yàlla dogal na avec le ministre de l'intérieur j'espère que ni loolu dafay gën a kii dafay gën a bëri dafay gën a baax surtout les projets. day gën a bëri day gën a baax mbokk yi ñu ngeen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission bi nga xam ne mooy ëtt bi ñuy dalal ki nga xam ne mooy monsieur Gallo Gueye nekk membre bokk ci pôle jeunesse Benno Bokk Yaakaar nekk coordinateur tamit des jeunes bi nga xam ne moo nekk fi nga xam ne mooy Guinaw Rail. Gallo Guinaw Rail début bi élection locale xawoon na jaxasoo ci seen diggante seen biir yéen ñi nga xam ne yéen a bokk njabootu Macky Sall mu nekkoon loo xam ne nii gars yi sax dañoo yaakaar ne retrouvailles du am tey ngeen demaat àndaan. ci diggante ki nga xam ne mooy côté bii bu ne leader bi fu jiite Abdoulaye Tine la ñuy wax yow nga nekk jeunesse bi ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Faye lan la cohabitation boobu def ndax yomboon na ci yéen wala lu jafe la wala est-ce que na ngeen def ba muy amaat seen biir. non nekkul loo xam ne nii peut-être lu jafe la parce que ku nekk ak sa gis-gis bu fekkee ne président dafa tànn monsieur le maire Mamadou Lamine Gueye ne ko jiiteel ma sama liste. ñun ay apéristes lañ ay républicains lañ mënuñu def lu dul topp li nga xam ne ni moom la tànn doonte sax ñu ngi ci woon mais topp li nga xam ne ni moom la tànn mënuñu def discipline de parti mënuñu bokk ci parti bi di xalaate nii ñun ñuy xalaate neneen bon ñeneen ñi ko def tamit def nañ ko jël seeni responsabilité bu ñu demee ba xam ne tamit egsi nañ ci cappaandaw bi loola jeex na ba ñu nekk ci leneen bu fekkee ne wëlbatiku nañ xool ne l'intérêt général mooy li nga xam ne ni moo leen ñor et que defar xombal moo leen ñor te pour loolu ñu mën koo def il faut ñu boole suñuy force bu ñu ñëwaatee mbaam wéq na doomam mais bañu ko élection yomb ndax liggéey bi dina yomb si yéen si seen biir ndax est-ce que kenn ku ne da xëcc man maay njiit parce que tamit mën nañu la fekkoon nga jiitee li nga xam ne mooy jeunesse Benno Bokk Yaakaar ñu yëkkati ñorkaate keneen sa place keneen tamit ku mel ni yow tamit ñu yëkkati keneen jiital ko est-ce que dina yomb. bu fekkee ne xombal moo ñu ñor rek te defal xombal moo ñu ñor maanaam dina nekk loo xam ne ni dina yomb parce que bu intérêt xombal taxawee ku si nekk war ngaa mën a xool teer say ambition te parce que moment la boo xam ne nii rek dafay daal di jàll pour l'intérêt de xombal ku si nekk da ngay xool xajal sa morom yaatal ko parce que politique yokku la nekkul loo xam ne nii dañuy wàññi kon donc bu ñu ñëwee mënuñu def lu dul accueilliraat leen daal di kii au début nag c'était difficile parce que déjà bu fekkee ne da nga jiite ay jeunes maanaam niveau de compréhension bi nga yor ci mbir mi ñoom yoruñu ko loolu dafay difficile mën nañu bañ a accepter ñi nga xam ne nii déjà bokkoon nañ ci ñun ba pare dem ci beneen wàll wi daal di ñëwaat mën nañ leen bañ a accepter mais nag yàlla dogal na loolu liggéey nañu ci ba fi mu toll nii commencé na di ritax commencé na diggante yi di ritax commencé nañ on travaille ensemble ñëpp dans le compte de Benno Bokk Yaakaar. diggante ak ki nga xam ne mooy président COJER ñu gën kaa xam ci Maïssa Seye ci élection locale yi xawoon na tàng ba li nga xam ne mooy ndogal li nga xam ne jeunesse Benno Bokk Yaakaar defoon na ko ñu gis conflit boobu amoon seen diggante yéen ñaar lan la ndax firange la ndax xëccoo poste la wala lan. Maïssa est un frère que je respecte beaucoup sama xarit la on a eu à cheminer ensemble ba léegi nii on chemine ensemble ci Benno Bokk Yaakaar man ci élection locale yi maa jiite woon jeunesse Benno Bokk Yaakaar kon donc bu fekkee ne moom dafa aw ci beneen gox bi te nekk le coordonnateur bu COJER communal et que man ma gis ne peut-être discipline de parti jeune bu nekk da nga ko war a suivre parce que ndaw mooy dooleel parti et que su fekkee ne defu ko ñëwaat bëgg a ñëw jëlaat place am loolu au début mën na difficile mais bi ñu waxtaanee on s'est retrouvé que ni déjà intérêt xombal moo taxaw kon ku si nekk na teer ay ambition pour l'intérêt de xombal
maanaam loolu. Pikine yi ñoom leader yi di monsieur le maire Maguette Boye di Lamine Gueye di Abdoulaye Tine di Assane Niang di Papa Ndiri ñoom saa bu ñuy wax danaan sant nañ yàlla ba nga xam ne suñu ñaari ndaw yi àndal nañu kon bu day wane ni kon nëba à l'origine amoon na problème. waaw au début amoon na problème te problème bi loolu la xam nga yow bu fekkee ne da nga jiite ay ndaw maanaam moomatoo sa bopp ça veut dire ne da ngay ñëw di xalaate nu la neex wala conduite bu la neex nga aw fa ñoom li nga xam ne ni dañ koy décider et la majorité di ko décider ci ginnaaw loolu mooy ëpp doole téeméeri junni yoon yow li nga xalaat loolu moo tax déjà yenn affaires yi su amee mënuñu ci demee lu dul engagement ba kera ñuy toog di waxtaan mën a retrouver pour mën a xàccandoo dóorandoo loolu la nag ndaw ñi nga xam ne nii ñoo toppoon sama ginnaaw ci Benno Bokk Yaakaar ci local yi ñu ci bëri bon mënuñu woon accepter koo xam ne nii bañ ne dañu tànn président dafa tànn candidat bu ko demal local yow nga jiite woon COJER ñëwoo ànd ci loolu dem beneen wàll bëgg a ñëwaat nag loolu ndaw ñi nga xam ne ni peut-être comprendre ñu mën nañu bañ a accepter loolu mais alhamdulilah bi suñu borom defee ba waxtaan nañu ensemble ba mën a xàccandoo mën a dóorandoo parce que li ma yaakaar mooy loolu mooy essentiel et que si la xombal di gën a mën a gagner quoi. la xombal li mën a gagner ñu jëm si loo xam ne nii ab tournoi décisif la mu nekk élection législative yi ci 14e magistrature bi di am fee xam ne mooy Assemblée nationale mu nekk loo xam ne nii seen leader yi sax dañ koy wax dina nekk élection yu yomb mais dina nekk élection yu jafe yéen jeunesse bi ñu gis jeunesse bu bëri bu àndoon ci APR wala àndoon ci gox yu bees tey am ñu wàññeeku am dem ci li nga xam ne mooy beneen camp bi di yooyu askan wi ndax loolu yéen fi bàyyi xel. waaw loolu bàyyi nañ ci xel bu baax a baax mais du jeunesse bépp am na ay quelques yoo xam ne nii bon peut-être idée bi nga xam ne nii am nañ ko ñoom dañu xalaatewut noonu tax na ñoom ñu xoolee neneen mais teewul ñu ci bëri ñu ngi nekk di waxtaan ak ñoom pour ñu dellu si parce que fii la ñu bokk et que gisuma ne y a du mal ba si loolu et que li nga xam ne ni mooy dinañu góorgóorlu def suñu kéemtulaay kattan ba ñi nga xam ne ni àndoon nañ di xàccandoo di dóorandoo ñu jiim leen a xëccaat ñu ñëw bon ñu liggéey ensemble pour l'intérêt de Khombole. yomb ndax tey boo gisee ñi nga xam ne mooy campagne bi nga xam ne seen naataangoo yi ñu ngi koy def descendre sur le terrain ca man bon maa ngi def tour à tour yéen liggéeyu guddi ngeen def wala da ngeen di bàyyi ba nit ñi di nelaw ngeen yee wala da ngeen am seen stratégie yoo xam ne ni daal bëgg leen gars yi xam ko. non mais du stratégie boo xam ne parce que mënoo nekk ne da ngay proximité taxaw di nëbbutu ñu ñi ngi ci terrain bi c'est que lu ñu dul def rek mooy nekk fu ñu dem kër bu ñu dem photo wu ak moom di ko poster parce que nit ñi tamit dafa am loo xam ne ni dañ ko am muy seen intimité lu ñuy def mooy dinañu liggéey bu ñuy photo wu suñu bopp la ñuy photo dugal wane ne ñi ngi ci terrain bi tout le temps boobu ba léegi ñi ngi ci terrain bi ñi ngi proximité ici à Guinaw Rail presque jeexal nañ kii surtout Guinaw Rail Est presque jeexal nañ gàll yëpp pour première phase bi kon donc bon ñoom ñoo toll ci taxaw dem ci kër di photo ak ñooñu te bi booy seet ci nit ki te yëgaloo ko ne ko maa ngi koy seet ci dina am benn comportement boo xam ne mën nga ko koo fekkee léegi nag ci kaw loolu nga photo wu bëgg koo posté là ça pose problème moo tax déjà bon démarche boobu nga xam ne nii ñoom ñi ngi koy def ñun nekkuñu ci démarche boobu l'essentiel suñuy mbokk la ñu dëkkal suñuy am di jàmm suñuy yaay suñuy papa dinañu dem waxtaan ak ñoom li nga xam ne ni moom la ñu bëgg ak enjeu bi nga xam ne ni élection yi am na ko ak bëgg Khombole gi nga xam ne ni leaderu Benno Bokk Yaakaar yi ñu ngi ko bëgg Khombole doon ko def ci Khombole lépp loo xam ne nii dafay jëmale Khombole kanam ñoom ñu nekk ci yàgg ci di ci nekk kon donc bu ñu demee ba retrouver wu nekk benn c'est pour l'intérêt de Khombole dinañu fexe ba suñu maam yi suñu papa yi ñëpp comprendre que ni noonu la mais également dinañu fexe ba la jeunesse comprendre que ne loolu mooy kii parce que Khombole balaa 2024 dafa war a gën a décoller. muy tamit da ngeen a xaw a tiit ndax boo xoolee conférence de presse bi ngeen def yéen day mel ni waa Yewwi Askan Wi rek ñoo fi nekk te parce que am na aar am na li nga xam ne mooy coalition bu Pape yi jiite y a 7 candidats yoo xam ne ou bien 7 coalitions yoo xam ne yéenay demandoo élection mais saa bu ngeen wax rek Ousmane Sonko ndax da leen a tiital. non mais Yewwi Askan Wi mënul tiital kenn c'est que la démarche moom moo baaxul ci askan bi démarche bi nga xam ne nii ñi ngi koy doxee moom moo baaxul ci askan bi parce que démarche boo xam ne ni manipulation la xotti worma
diffamation loolu ñun Sénégal xamuñu ko woon li ñu xam suñuy valeurs yi nga xam ne dañ ko xam muy la ngor la jom la fulla fayda wormaal nit ñi wormaal kilifa diine yi. loolu tamit nekk na si ki nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi ndax tamit ñoom bu kaas jotee ñooy gën di kaas bu li nga xam ne coupure de courant bu amee yokkute bi bu amee ñooy gën di kaas loolu tamit ngor ak kersa tamit ndax da nga kaa bëgg a dindi si ñoom. mën nga kaas mën nga wax li nga bëgg lépp te lépp ci ay kàddu yu worma lay doon mais boo xoolee tey ji ñoom seen démarche mooy saaga yàq jël alalu jàmbur yàq alalu jàmbur manipulation pure loolu mooy seen démarche te démarche boobu noonu li nga bëgg mën nga ko am ci ay idées yoo xam ne nii da nga koy développer nit ñi mën la comprendre mais boo xoolee ñoom amul benn projet boo xam ne nii mën nañ ko wax ne ñoom tey jii bu fekkee ne xombal dem nañ ba ñu teg ko ñoom ci loxo ki nga xam ne ni moom la ñuy àndal fii la ñu bëgg xombal dem fa. ñoom tamit daa am lu ñu teg mooy li nga xam ne mooy li la ñor moom actuellement mooy Assemblée nationale te boo xoolee seen waxtaan da ngay xam ne ñoom am nañ vision bu ñuy wax nii ñoom nee nañ tamit ñoom nee bëgguñu ki nga xam ne mooy. xam nga seen vision man li ma comprendre Macky Sall dafay dooleel ngóor jigéen. am na wala amut. taxaw na clairement ci question homosexualité mu wax ci lu leer nañ wax na ko France. comme lan li mu wax nee na tant que moo ngi nekk président de la République du Sénégal ngóor jigéen kenn du ko dooleel fii ci Sénégal loolu dafa leer wax na ko. gëntoon yomb mu valider li nga xam ne mooy loi boobu gars yi bëggoon def ko Assemblée nationale pour di nga criminaliser ngóor jigéen est-ce que valider woon ko gëntoon yomb une réponse simple. yow xanaa doo dégg dama ne moom nee na tant que mi ngi nekk président homosexualité du am fii ci Sénégal kenn du ko dooleel ci Sénégal. loolu mais ak instant yi bu doon valider woon loolu tamit gëntoon a yomb muy gars yi seen xel dina dal sax na xam ne kat valider na li nga xam ne mooy criminaliser ngóor jigéen moo gën tamit xam nga moom dana tant que mu ngi nekk Sénégal est-ce que un jour mënta ñëw tamit loolu mën a nekk. loolu changé tax parce que wax ne mais ko loo xam ne dañ ko def ci loi nga xam ne yaa ko criminalisé kenn du ko. lu tax loolu mënul nekk dafa dëppoowul ak suñuy valeur moo tax mënul nekk ñun ñi ànd ak moom sax loolu sañu ko ñun ñu ànd ak moom loolu mënu ko def mënuñu ci ànd ndax du ko def wax na ko. di ngeen ko yëg parce que tamit ni ko gars yi di waxee ne tamit dañ kaa ngemb tamit Occident moo ko ngemb lu mu wax lay def. Occident ngemb ñëpp xam nañ ko ay buuroog yooyu noonu c'est des termes yoo xam ne c'est purement homosexuel yooyu ñun xam nañ bu baax ñi nga xam ne nii déjà noonu la demee parce que amul benn cycle wala loo xam ne nii ñu ngi koy teg par rapport ak le président Macky Sall kon donc ku ñuy dendale ay buuroog ay proog yooyu noonu bon ñëpp xam nañ ko kon donc. wax ji am na fu mu jëm wax ji kon am na fu mu jëm. loolu ñëpp dañ koo xam li ñu war a bàyyi mooy lan li ma doon xaar ci ñoom. mooy ñuy wax ne ñun suñu projet pour xombal lii la suñu projet pour assemblée nationale lii la mais yow doo wax projet pour xombal sa campagne bépp li mu doon mooy lan Macky Sall dafa buñ ko bu gañee assemblée nationale dafa bu gañee élection yi day tax ñu dooleel ko pour 3e mandat Macky Sall dafa bëgg a valider l'homosexualité maanaam loolu du ay wax te kilifa gi taxaw na wax ko mu leer naññ. campagne loolu tamit neex naa campagne la de. mais manipulation la parce que yow mii di wax ak man xam nga ne loolu amut. xam nañ ne loolu amul manipulation la parce que président bu fekkee ne dafa taxaw mu wax clairement ñëpp wax ko te booba ba léegi gisagoo fi benn yoon ku génn ñu ne librement ngóor jigéen la mi ngi génn di dox nu mu ko neexee ak yooyu noonu gisagoo Sénégal. fii bu ñi nga xam ne nii récemment dañ leen jàppoon sax ay caaro yeeg yooyu ñu nekk ci benn oto di def yenn yoo xam ne méngoowut ak valeurs yi acte contre nature dañ leen a jàpp juger leen que cela veut dire loolu bu fekkoon ne dañu ko. fan la mujjee ñoo ñu jugé woon kenn xam ba tey ñu ngi ci kaso yi. dañ leen a tëj loolu ku ko fi def dañ lay tëj léegi nag loi boobu mi ngi fi ba léegi. donc yaa ngi wax sànq ci li nga xam ne mooy programme nga ne ñoom amuñu programme Assemblée nationale amuñu programme fi nga xam ne mooy xombal yéen lan mooy seen programme yéen. ñun suñu programme ici à Khombole mooy avec le maire Magueye Boye avec le coordonnateur
Benno Bokk Yaakaar Mamadou Lamine Gueye. donc de di gas rek ñetti nit laa gis ñuy gas est-ce que du da ngeen a bëgg a neexal gars yi si élection yi voté leen moo tax ngeen toj ko. projet la boo xam ne nii dafa leer nit ñi waxtaane ko jeunesse sportive bi waxtaane ko avec le maire Magueye Boye ba nga xam ne nii leer na nañ le président Macky Sall daal di dégager une somme de 50 millions dugal ko ci en attendant et je sais que le ministre de l'Intérieur monsieur Antoine Félix Diome dina appuyer parce que c'est des xomboluwaa source c'est des xomboluwaa yoo xam ne nii soucieux nañ ci le devenir de Xombol moo tax déjà de toute façon dinañu fexe ba stade bi dina nekk stade boo xam ne nii bu booy la parce que le maire Magueye Boye déjà am na pelouse am na ay projecteurs kon donc li nga xam ne nii moo ci des mooy fexe turbines yi taxaw grille de protection yi taxaw te loolu vraiment li nga xam ne nii jot naa dugg mën nañ ci liggéey ba keroog le ministre di appuyer bu ko defee stade bi daal di àgg te loolu mooy li nga xam ne nii jeunesse bi yàgg nañ di ko laaj muy stade boo xam ne nii digne de son nom la loolu su fekkee ne déjà def nañu ko Xombol dafay jëm kanam Xombol moo ciy gagné lii la ñuy xaar ci leader yi nga xam ne nii ñoom ñooy aspirer à diriger Xombol. aspiré diriger Xombol ndax émission bi day xaw a dem ci fin bi mais mun ñoo dugg ci émission bi ba dem te mun ñoo waxtaan te diggante ki nga xam ne moom Mamadou Lamine Gueye yéen ñaar lan la ndax confiance bi ëpp la. hélas balaa ñuy dem foofu man bëggoon naa am lu bëri loo xam ne nii dinaa ko leeral par rapport lan manipulation yi ci ban côté ci ñan tamit aussi. si Yewwi Askan bi Yewwi la xaw ma wala. ñoom dañuy manipuler yow. non manipulation la ñuy def parce que tey bu ñu ñëwee ne ku voteel Macky Sall ngóor jigéen ngay dooleel ku voteel Macky Sall 3e mandat ngay dooleel question ñun saa yi mënoo. seen i argument la yor yéen tamit da ngeen yor seen argument yoo xam ne nii tamit da ngeen. argument xam nga argument nit il faut être digne et sincère si li ngay wax. maanaam en politique tous les coups sont bons parce que ñoom tamit bu la neexee loo xam. sont bons mais politique dafay romb te ba pare say valeur dafay des mënoo ne damaa bëgg benn mbir damay ñaawal damay yàq damay saaga bu rombee léegi nan ngay def boo ko amee amul sens boo ko amul sens kon donc lii kii nit ku nekk war nga préserver say valeur di wax dëgg te yàlla tax di wax dëgg te yàlla tax tey jii sénégalais li nga xam ne ni moom la ñu mel mooy dañuy gis tey jii monsieur El Hadj jiite na benn affaire rek El Hadj neexu leen le El Hadj def moom du baax lu El Hadj mën di def du baax dañuy jël përëm def ko or jël or def ko përëm te loolu ci boppam maanaam mooy nekkul loo xam ne nii lu baax nit da ngay sàmm say valeur ñoom tamit fu ñu toog ba wax yéen tamit xanaa mën ngeen toog argumenté yéen. mais effectivement dañuy toog argumenté il y a 2 camps ici camp bi nga xam ne nii déjà ñoom ils sont soucieux du devenir de Xombol di teg ay actes lépp loo xam ne nii moo baax Xombol ñi ngi koy def di dem ci jigéen ñi di leen financer di leen autonomiser di leen defal ay formation pour ñu autonome di dem ci jeunesse bi di leen jàppale di dem ci étudiants yi di leen jàppale di jàppale ci éducation bi mën naa ci citer journée de l'excellence bi nga xam ne le maire Magueye Boye mi ngi koy organiser mën naa ci citer journée des daara bi nga xam ne monsieur le maire Mamadou Lamine Gueye mi ngi koy organiser mën naa citer Abdoulaye Tine fii ñu bëri jàppale na leen ci seenum njàng loolu la ñuy xaar ci ñi nga xam ne seen devoir la tamit ñu def ko ci jeunesse bi. devoir la parce que c'est des Xombolois ñooñu ñoo jar a xeexal ñoo jar a jàppale ñooñu ñoo jar a xeexal mais ñoo jar a jàppale mais tey jii mënuma ne Xombol laa dëkk te musuma benn dërëm benn 100 francs waa Xombol musuñu ma koo lekkal ab bal musuma koo jënd pour jox ko Xombol équipe bu Xombol yi musuma financé mais na bu ko defut tamit ay ni muy ànd ak moom ni nga koy def ndax docteur Diagne mi ngi yëg nawetaan yi di dugal ay caisse boîte pharmacie di leen ko jox kon tamit lu lang ci moom tamit bokk na ci moom. docteur Diagne c'est une personne que je respecte beaucoup parce que am na ay actions yu bëri dina koy def mais ki nga xam ne nii moo tax ñuy nekk di xeex te di wax ne Xombol la dëkk Xombol la dëkk loolu laay wax bu dee natif de Xombol la ñi nekk natif de Xombol ñi ngi nekk di xam problème Xombol waaye di ko faj tey jii fii képp koo xam ne nii am nga fi manifestation kan nga ci yaakaar ñetti ñii nga ci njëkk a xalaat muy ñeenti ñii monsieur le maire Mamadou Lamine Gueye nga ciy xalaat
monsieur le maire Honest Boy monsieur le maire Abdoulaye Tine wala le ministre de l'intérieur wala ñoom Serigne Mbacké Anne ak ñooñu ñooy yàgg di def ci xombal ñooy def ci xombal ñoo yàgg di def ci xombal kon donc ñooñu la xombal waaye surtout la jeunesse yeewu pour jàppale leen bu ñu amee doole xombal dina gën a am doole. léegi nag li nga xam ne nii déjà mooy ay ku voteel Macky Sall 3e mandat yooyu foofu àgguñu fa bis bu 2024 bu ñu fa àggee conduite bi ñuy tenir dinañ ko xam te bu boobaa dinañ ko doxee li nga xam ne nii moom la ñu nekk pour l'intérêt de xombal ne jeunesse bi yeewu. parce que ñii nga xam ne nii ñoo fi nekk di dimbali xombaluwaay yi nekk benn bopp et que le ministre de l'intérieur dafa am lu bëri loo xam ne nii war na ko def xombal et que balaa 2024 xombal war na changer bu baax a baax centre socio-culturel bi nga xam ne nii déjà état moo ko fi def ak garage bi nga xam ne état moo ko fi def te nga xam ne nii travaux yi ba léegi achevé wu war nañ ko déclencher ñu achevé ko mais loolu mën na yomb à travers le ministre de l'intérieur parce que xombal li mu manqué woon mooy un répondant lu ñu amoon rek mooy le coordonnateur départemental bi nga ma may foofu ndax parce que Macky Sall 10 ans ba 12 ans mi ngi fiy toog ministre bi moo xool léegi 2 ans mat de élection ñëw rek nga bëgg a profité ne day defal lii est-ce que tamit du ay tëwal ne dina fi jàpp répondant ba mu toogee ba tey ñaata répondant du tax defu répondant boobu avant ñuy dem élection locale. centre socio-culturel bi ñi nga xam ne nii dafa am le maire Pape Mboup moom moo ko négocié à travers le ministre des collectivités territoriales Abdoulaye Diouf sa temps yooyu moo ko nekkoon muy un projet de 100 millions et quelques ñu commencé ko première phase bi mu def deuxième phase bi léegi nag état continuité la le maire Maguette Boye ñëw na peut-être xam naa étudier na li nga xam ne nii foofu la toll mais avec le ministre de l'intérieur mën na gën a faciliter mbir mi pour ñu achever travaux yooyu muy garage bi ak kii bi dama lay wax tamit benn infrastructure boo xam ne nii pare na xombal muy waa Promoville moo ko fi def muy entrée xombal bi boo jógee station pétro service bi di ñëw noonu jardin public boobu nga gis noonu projet état la waa Promoville ñoom ñoo ko fi. jardin bi moom bu ko fi wax moom jardin bi moom dañ kaa laisse à côté moom jardin bi moom kenn toogu fa ndax defaluñ ko. dama ne kenn toogu fa loolu du wax da nga naan dañu ko autoriser gu pour nit ñi commencer di ko utiliser mais jardin bi pare na te boo fa demee di nga xam ne jardin bi pare na li ma bëggul mooy lan mënuñoo fexe ba nekkuñu ay xombaluwaa kon donc nañu fexe nu ñuy xool nu mu gën a rafete ñu koy def te tamit lépp ñu teg ko ci dëgg loolu mooy li nga xam ne nii moo am sens voilà. moo am sens sama question bi daw nga ko sa diggante ak Mamadou Lamine Gueye. voilà sama diggante ak Mamadou Lamine Gueye monsieur le maire bon moom sama xarit la sama mag la que collaborateur am la ndax li nga xam ne nii moo ñu boole mooy ñun ba ñu nekk étudiant daf ñu daan jàppale loolu mi ngi nekk 2010 mi ngi dañu daan jàppale appartement bi nga xam ne ni jëloon nañ ko parce que mënuñu woon fexe ñëpp dëkk biir campus appartement bi ñu jëloon autant moo ko doon fay moom moo ko doon fay te ñi nga xam ne nii moo leen doon jox xaalis bi pour ñu fay ko sax boobu xamu leen Ndiaga Seck moom moo nekkoon président commission pédagogique moo daan dem jëli kii bi foofu xaalis bi ci moom pour fay appartement bi te monsieur le maire xamul Ndiaga Seck kon donc action yooyu nga xam ne nii mi ngi koy def te man dama yàgg bëgg di dimbali doomu aadama ak nu ma ko mënee selon sama disponibilité selon sama am selon samay compétence damay bëgg loo xam ne ni tane naa si doomu aadama rek ma dimbali ko ci yow umpale woo ne déjà fii étudiants yi ñu si bëri bu ñu amee bac fii la ñu ñëw si man ma leen defal ay orientation loolu bi ma koy def ak léegi ça fait presque 5 ans mi ngi noonu te loolu action yu mel noonu daal moo ma boole ak moom parce que xam naa ne c'est un homme boo xam ne nii il est social et que man te social boo ko waxee mooy ndimbal jëmale ko ci doomu aadama yi ndimbal boo xam ne nii bu amul àpp la et que gis naa ne démarche loolu mooy démarche am man loolu laa xam ne ni moom laa bëgg ñu woote toog waxtaan daal di ànd liggéeyandoo ensemble bëri tamit surtout lu jëm ci côté éducation ñu jagleele ma ko gisoo nii rek avant ñu tàmbali émission bi am na ñu ma woo muy les étudiants de Dakar kon donc sollicité ko kon donc yàgg na daal sama diggante ak moom yàgg c'est un frère gën a am importance mu ngi noonu moom donte
politique la ñu xamante na moment bi mu ñuy jàppale ñun boobu ñun xamuñu woon ñu 2014 la ñu xamante ci politique à travers la mairie ci la ñu xamante mais teewul actuellement ni dem nañu ba nekk ay xarit nekk ay confident bokk naa si ñi nga xam ne ni yàlla dogal na ñu ngi leen di déglu te bàyyi na leen xel bu baax a baax et que tamit yéeneem si ñun xam nañ ko yaatu na trop yéene bu yaatu la ñu koy jaajëfal di ko ñaanal rek suñu borom gën a yàggal taxawaay gi nan lay nekk. kàddu gu mujj gi xanaa di leen sant di leen gërëm si déplacement bi di leen gërëm aussi si invitation bi parce que mënoon ngeen invité keneen bu fekkee ne da ngeen a choisir sama jëmm bu xeebu ji invité ko loolu ak cant lay doon mais li may wax rek mooy pour gën a conscientiser la jeunesse de Khombole par rapport ak manipulation yi nga xam ne ni certaines personnes ñi ngi koy def jëmale ko ci le président Macky Sall jëmale ko ci les leaders de Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ni dañu nekk biir Khombole et que loolu manipulation la ay diffamation la yoo xam ne ni teguwul fenn ñaari camp moo fi am benn camp bi nga xam ne ni dañu pare pour liggéey te di liggéey di jëf nit ñi di ko gis ak camp bi nga xam ne nii ñoom destruction dong la ñuy def mooy yàq diffamation yàq ñaawal saaga loolu rek loolu la ñuy def il faut Khombole waay yeewu que ne pour ñu defar Khombole il faut ñu booloo ànd et que tamit la majeure partie si ñi nga xam ne ni ñoo doon xëccoo Khombole ànd nañ pour l'intérêt de Khombole parce que tey mënuma ñëw nga aw ne keroog man ma aw na le tey bu ñu àndee rek cela veut dire am na lu am doole lu ñu boole te li ñu boole mooy Khombole pour mu jag parce que Khombole fii ak 2024 fi mu nekk nii dafa war a bokk ci les villes émergentes yi nekk Sénégal kon donc loolu mooy li gën a am solo may wax rek di lancer un appel aux jeunesse le 31 juillet 2022 ñu voté massivement la coalition Benno Bokk Yaakaar pour ñu jox majorité écrasante au président de la République monsieur Macky Sall ngir Khombole jëm kanam ngir Sénégal jëm kanam ngir projet yi nga xam ne ni dafa nekk ci kanamam yëpp dara bañ koo gàllankoor parce que majorité boo ko amee assemblée lépp loo xam ne ci réew mi day daal di yomb ci yow mais soo ko amul comme que waxoon naa la ko ci sama njëlbéenu kàddu que ni sénégalais li mu mën mooy bu ñu la bañee rek loo jiite moom du dox loo jiite même bu nekkee ne lu baax la dañ naan lu bon la te loolu jikko ju bon la may ñaax ñëpp rek di wax ne déjà na ñu yeewu par rapport ak élection yi di ñëw voter massivement la coalition Benno Bokk Yaakaar pour ñu gagner le 31 juillet 2022 maa ngi lay jaajëfal bu baax di nuyu Khombole yëpp di jégalu bu baax ci kàddu yi. jërë ngeen jëf mbokk yi li moo nekkoon seen émission bi nga xam ne mooy ëtt bi doon dalal ki nga xam ne mooy monsieur Gueye Gallo nekk coordinateur des jeunes fi nga xam ne mooy quartier DBF bokk ci pôle communication bu Benno Bokk Yaakaar pour jeunesse bi wax na ko sàng ci li nga xam ne moom la ko waxee mooy benn mission de morale bu mu joxe mu ngi bokk ndey bokk bàyyi xam ne élection yi day jeex ñun ñëpp ñu recevoir à Khombole mais mbokk yi ni ñu koy waxee tamit nga xam ne ay projet yoo xam ne ñoom waa Benno Bokk Yaakaar moom lañ sumb ànd kaak ki nga xam ne mooy le maire ànd kaak ki nga xam ne mooy le coordonnateur ànd kaak ki nga xam ne mooy le ministre Antoine Félix Diome loolu la waa Benno Bokk Yaakaar na dañu jàppale ki nga xam ne mooy APR loolu dina am mais mbokk yi di leen dox ci tey ba beneen yoon ak jàmm ak beneen émission ak beneen invité jërë ngeen jëf